ay ki jàng na dellu ca téere ya xool ba xam wuute ci julli am na ci lislaam wala amul ci lislaam. ku jàng dara ci diini dellul ca téere ya nga bàyyi ñépp dem nga sëggal sa bopp nga yër masala wuute ci julli. weer wi feeñ ne fii est-ce que ñëpp ay julli est-ce que du ñu julli demal yëri téere yi ba xam masala moomu am na wala déet mi ngi na xas ci téere yi ñépp ko jàng. wuute gisinu weer ci lislaam lan la ci borom xam-xam yi wax dem nañ def seeni recherche ñu génneel la borom xam-xam yi liñ ci wax nga yëg ni ci lislaam ay boroomi xam-xam dañoo défendre ne ñaari julli dara nekk waa Makka mën nañ di julli tey nga julli suba du am benn problème waaye bu ko ku nekk demee gëstul sa bopp du am benn professeur al Cheikh Usaymin ci mufti arabi saoudi yi la bokk. ñoom dañu définir ne dara nekku ci ab jullit nekk ci benn réew dégg ñu ne weer wi feeñ na Makka bés tel ñi ngi taxaw arafa samedi fekk réew mi nga nekk yow weer wi feeñu fa sa ëllëg sa la feeñ mu ne su boobaa yéen ñi nga xam ne da ngeen a gis ne weer wi daa yéexe feeñ ci yéen ci ëllëg sa dimanche ba mooy seen arafa moom ngeen di woor waxuma taxaw arafa nag moom ngeen di woor seen 10e jour mooy nekk bés ba ca topp waaye bés ba Makka di taxaw du leen tënk donte boo ko wooree it baax na dara nekk ñaareel bi ci des loolu Sénégal wéetu ci léeg-léeg nga dégg ñu ne Sénégal àddina ñëpp ay julli sauf Sénégal wax fa dëgg yàlla loolu gëstukat waru ko wax boo tàppee da nga gis ni réew yu bare du ñu julli nii ñuy contesté fii ci réew mi noonu leen koy contesté ci réew yépp lenn lañ ñu rawee mooy décision bi gouvernement bi moo koy jël ba pare protégé ku ci àndul ñu jëflante kook yow ñun nag yegg na foofu lii dong ngay différence bi waaye lii Sénégal di contesté moo ne Mali moo ne Guinée moo ne Côte d'Ivoire moo ne Maroc moo ne fépp nit ñi kenn mun leen a dajale ci dara léegi nag mu des kañ dañuy waxtaan ba mën a déggoo ci dara ba gouvernement bi sañ ci jël ay décision